Rewmi 24 TV. mi ngoog daal dinay doy waar lool ci Sénégal ci réew moo xamee ne population baa ngi sonn lool di souffrir ci dund gu métti ak faj mu soxe ak diplômé somme lu bare ci réew mi amul saafara waaye xaalis baa ngi weex dal askan bi di ko gis mu mel ne askan bi jamono yi sonn nañu lool ci Sénégal ci dëkk boo xamee ne manqué wul dara waaye amul dara loolu la ñuy nemmeeku saa su ne